Yalla moy joxe moñu joxon cion Yalla moko jëlat momi bind momi dogal te kenn mënu ko ciok mom deug la cion yegg na fo xamni ci sénégalais bu doon lenn la lu ko mëna tey ci aduna kon gëm na ni do tok nit ku liggéeyal réew mi bu accompagne réew mi bu bind ngir réew mi moo dem sunu mag sunu kilifa comme ni mu ko waxee woon aduna du dara comme ni mu ko waxee woon aduna du dara bu ma duggee léegi fekk naa waal yi ak xale yi ak ñoom bugaan ñëpp ma ni leen di courage ndax kilifa gu toll nii bàyyi su wàccee ay xale da ngay mel ni dañ la yóbbu ba ci benn àll ñu bala fa nga war a débrouiller mu génn ci yàlla na leen yàlla jàppale vraiment am nañu tey yeewu bu metti metti yàlla na ko yàlla xaree àjjana vraiment am nañu tey lu metti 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 metti. Ah Youssou bannaaw ba nga déggee information bi information bi nan la la def ba nga xëyee yow dégg ko. Information bi moo yee ñëpp moo yëkkati ñëpp ci lal wàcc leen ndax naan loo xamee ni bu xewee buntu amatul jóg rek mooy donc mbetteel day waar.